Mandat bi mu amone ci mairie bu Medina mu ngi warona dak nak ci wérub juin bi ñu dëgmal di wér bu ñu japp élection locale yi ñu jëm wanté nak jam ak pexem yalla ak dogalam yalla mi dogal dal di fi jëlé ki nga xamanteni modi Birame Sassoum Sy demu Birame Sassoum Sy nak di ñak bu mag ci li nga xamanteni modi classe politique sénégalaise bi wanté it ngir avocat yi nga xamanteni ñom la doon andal di liggéey melni mom bu démé donc melni dal jeune yi nga xamné ñoy ñëw ak ñun ñi fi dess sax ba légui nga xamné même bu féké né yag nañ ci tum déss nañ fi ay at alors partel dal pour ñun parce que royu kay dal n'est pas bu mak dem na Birame a été l'un des plus grands défenseurs des dossiers de la côté de Libou particulièrement les dossiers fonciers car comme je l'ai répété tout à l'heure depuis très longtemps, depuis la nuit coloniale, la culture Lebo a signé des accords avec la France concernant ses biens mobiliers et immobiliers. Avocat bi politique bi nga xamanteni dafa am jaar jaar bu doy war mom nak dundam yépp daf ko dal di djébal ñi nga xamanteni ñom ñoy collectivité Lebo bu Dakar ak njabottom bi nga xamanteni sax musuleena nangu bayu gannaaw tiss ak ñakare mo fason ci xar kanam yi tay ji ni ci grande mosquée bu penchum Dakar bi nga xamanteni mboko xarit ñama doon liggéey ak yeneeni avocat ñom ñepp nak ñewoon ngir gungé ki nga xamanteni modi Birame Sassoum Sy ci bokku ni ci yenn ci ay qualité yi nga xamanteni mom lañu gëna japp ci ki di Birame Sassoum Sy mbok avocat yi ak yeneeni xarit di kat ci yenn ci ay jëf yu bax yu ñu xamé ki di Birame Sassoum Sy japp nañ ci mom nit ku bax la avocat bu bax avocat bu man liggéeyam et puis nit la ko xamné ki dal dafa woyofone torop ñun buñ dañ waxtaan ak mom da fay melni comme su fekkone ni suñuy morom lañuy waxtaanal buñu daan dajé suñu dajé souvent buñ né nañu ñaan Birame Sassoum bu ñaané di nga xamné ku soréwone la ci yalla kon lolu sédé bobu lañu mëna am ci mom nit ku bax la nit ku téy la nit ku tabé la won ku mëna wolu nit parce que Birame Sassoum moy maireu Medina sekk ya ci yof fofu nak lañ ko fasiyene djébalé boromam Birame Sassoum Sy nak dam bayyi gannaawam ab mairie bi nga xamanteni mu ngi wër ba légui ab njit bi nga xamanteni dina melni ki di Birame Sassoum Sy mom mi nga xamanteni sax daawul jog ci dajalé nit ñi